فرشاكيا لا سواي باقيا صرخت ناكيا نخرج فقيري إبليس فرشاكيا لا سواي باقيا صرخت ناكيا كل خرور فقيري أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله Mageli madon ya mako defkat Mageni mamel ya mako defkat Emang ko seetlu depuis 84 Magen dossier depuis 84 ñaari Mbàkke ndeke muy 44 ñëwoon fa Ndar mat nañu 84 te foofu Bamba fay numéro 4 biro ba fa Ndar Bambaay numéro 4 te fii de yaa fi sunu numéro 4 Amir bi moo fi sunu numéro 4 te fii de yaa fi sunu numéro 4 Amir bi moo fi sunu numéro 4 bàyyi loo ma bal bi dugal ma ci gaal gi muy puus ci géeju xewal ma cëppeelu def ko aal bay fey ci géeju xewal ma bëgg a doon sa baay faal gëm naa ni dulu maal rey ci seera faal mi toppoon borom jàllaal kon man sa baay faal ma yëg ci yow jamaal mu doon lu leer yaa faat ma faal te doon bég tey mis ba faal yam lii xaaleru yaay Fatma Faal jàmbari baykara yaay Baay Faal moom moo ne Seex Ibra Faal yi si Mbàkke kon Mbàkke ballaloo dugg dafay jaar kon yaa ne li nga doon moo la ko def kat kon Mbàkke ni nga mel moo la ko def kat Magel yi ma doon yaa ma ko def kat Magel yi ma doon yaa ma ko def kat demaan ko seetlu depuis 84 ñaari Mbàkke ndeke mooy 44 te foofu Bamba fay numéro 4 te fii de yaa fi suñu numéro 4 te fii de yaa fi suñu numéro 4 àndoon nañu dem ba àndaat tey àndoon nañu dem ba àndaat tey ay Faal bee yu ma gëkkal ba noppi fas yéene ma jaar si gannaawu baay sa Xalil yu kere yaa gore yow ma kii jaal kono amiru sultaan yow baaxeel sa baay Faal bi sëy